suñu mbokk journal suñu reporter yi preneur de son et cameraman yépp ñoo leen nuyu du nuyu force de l'ordre tamit bu baaxa baaxa baax du nuyu suma tambour major musée du nuyu mbay ngloum l'animatrice vraiment content nañ bu baax di nuyu xarit am ciam yi égri pastel yépp ku lim da ngay djum member yépp ngi fi ñi ci am combat yépp ma ngi leen di ñaanal yalla mu may leen ndam ñom tamit le 24 ñi ci amul combat yalla may leen combat té ñu am ci ndam inshallah ñu dugg ci waxtan d'abord ñoo ngi jéggul tamit dekkando yi bu baaxa baax parce que li dafa metti tay buñu xewlé kenn ci dekkando yi du am jamm ndax nit ñi ak biru yi ñoo ngi leen di massa bu baaxa baaxa baax di wax leen ñoom ñu yokku ñaan yi yalla may ñu ndam inshallah jerejeuf modou lolou zest bobu sa saluer wa jerejeuf ñi ngi lay nuyu bu baax mbokk yi ñi ngi nuyu wa parcel yep di nuyu rew mi di nuyu biti rew mbokk yi mbokk yi bisu le 24 novembre bis bu mag la ci walu lamp ñuy ñaan jam yal nañ ko fekke yal nañ ko tal buñ ko talé yi yal nañ ko fekke te buñ ko fekke yal na ci yal def jam ba kep koy doomu rew mi bo ñew ci estade bi fekk fa jam te ñibi ci jam parce que jam mo xew ci rew mom lañuy sakku modou lo ñi ngi lay nuyu bu baax yaakaarna ni ciowli bari na site wax na ca jom war dem tay nga fasiyene wax ak la presse wax ak rew mi ci sa digënté ci le 24 novembre ciowli bari ñi ne site amul sens ci combat bi ñi ne modou lo mo dakh bari ñi ne modou lo mo upp doole ñi ne modou lo mo gëna taxaw physiquement ndax loolu yow modou lo dang koy confirmer wala do ko confirmer ndax lolou dang koy confirmer tay sénégalais yépp dégg ko ya man ya pou doole ya gëna taxaw physiquement ya dakh bëré ndax dang koy confirmer wala lolou dang koy bayyi chroniqueur waaw amna li nga xamni mom waxu supporter yi la wala ni nga waxe chroniqueur yi mais man mom ginaaw yalla xamna sam bop bu baaxa baax te ñi tok di xol muy xam lamb yépp xam nañ ñun duñu xé bis bis bu ñew dañ ci def full fayda ak jom ba taxna lepp lu ñu war suñu entraînement suñu préparation nek nañ ci dañu ñaan yalla rek mu may ñu tal ak fekke ba le 24 lu ñu liggé ñu won ko ko inshallah ñu gis ni combat bi mom nga gëna préparer sax mom nga gëna préparer que sa digënté ak boyña ak ama balde ci lu ñu gis ci d'après les rumeurs yi nga xamanteni jot nañ ko ci rew mi lan mo waral lool site da nga gis ni dafa danger wala site wala fit wi dafa comme li gaay nan fitam lu ko bëtam may fitam du ko ko xagn motax modou dem préparer wu carrément ci bir combat waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb lañu def métier diñu xép ben bis ba taxna bis bi ak bis yu ñu romb mom lañu yamalé dañ ci def suñu ngor ak suñu jom man limay wax chaque fois rek fo sax buguma ñak waxuma la nak lamb xare la ñepp di xaar muy say soppé muy say bañ ba tax na lepp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu wara def suñu mbokk suñu staff di ñen yalla mañu ndam la 24 est ce que c'était bu xex ak yow est ce que c'était bu xex ak yow di nga ko fex ci xex bi wala bu xex ak yow dang koy ba xex bi ñak ko jëm ko japp ñew ak mom ci bari xam nga ay mbokam xamna duñ ko conseiller bu xex ak man parce que nar kenn duko wo ci ngugum so waaw mais liñu mujjé wax rek ma ak mom lool la koy fatali mu deugal ko walu lu tax lool lan mo tax ay mbokam duñ ko setan mu xex ak modou xarañ do wa non lool jarul di wax ñepp xam nga yow mi xam nga tout temps ki rek non man kay xam dara dama da nga ni ay mbokam duñ ko deugal mu xex ak man dama la lan motax nga wax lolou modou lo waaw parce que ay mbokam xam nañ mo bu baaxa baax ay mbokam xam nañ mo bu baaxa baax ragal na su taxawé né day xex ak man dina def bëkkét génn saxu yi daw ha inshallah jerejeuf jerejeuf gaay ma lay di nuyu bu baax di lañ ziar modou ma lay nuyu bu baax di la massaw ciono bu baax di massaw mbolem ko fi tew gaay liggéey bi metti na trop sama première question modou moy adversaire bi ngay bëreel di site dafa min secteur bi digënté parcel ak grand yof ak grand midi duguna fi ñent combat am fi ñent ndam
dans la fissa mak pap morlo dans la fissa mak zos ak papa saw zarko cette fois ci mais yoy yeb jarou ngay yegale fi moy frontière bi fi ay terre la inshallah bu genné do fi tugat inshallah ok dañu dégg ci ta ci bir ay waxam mune takfir wa bi wala ma dag bop bi bo bañé dama lay ray wax ju xoromu la lolou wax ju xoromu la kenn du jakarlo modlo nan ko da ngay dag bop bi mais dama koy ñaan rek diko fatali ni mu doon waxe kéro bu ñëw la 24 nako jëfé muy la dëggal bu fam mo rek la koy ñaan inshallah fenn lay jéxalé ak yow mu melni daf la ñimé jakarlo yow ne la mala man fouf lu la gor mësul wax ba paré ne la lo bañ mu yexi buñ ko jappal bis mala man fouf lo bañ mu yexi buñ ko jappal bis mala mu fouf bam koy wax jakarlo ak man de xana ci télé mais fa physiquement jakarlo ak man gor mu dama ko wax andi sans mais buñ taxawé di rebo rej inshallah cëra jëf modulo ñi ngi lay ñu di la massaw ko gis ni ngay waxe sax xamni tek ay ciono ndax préparation mo mel nonu di féliciter ñi nga xamni organiser li nga xamni mom moy eppal test bi donté li bëgg lepp à 100% mën tak mais man na réussir dal ko à 90% parce que nit def mu mat yalla rek boko bañ maam ñaari question bi dess moy modulo té lu gis ni so combat ak cité au début dañ néwon amul danger da ngay na combi ñaan da ngay rusanté yu dem ba ci biir do lay changer cité di wax ngay wax lan mo wara communication bobu sa cité di ngay tek ci té lan la wa non dafa lek avance ma lek avance faaw ñu waxanté jëlou ñu avance pour rayanté wala pour ay neexalanté dañu jël avance pour destination de rue saf ñu bëré mais pas ay jël avance di rayanté wala di non lol mom motax bi dess chroniqueur yoyep ñu ci bëpp ciox la favori à 100% mo do man mo fu doole bo dakh bëré collection bom nga ko ko bëré walé ci mbeur bo xamé tay neen ya ko man tay lan nga koy tuddé yow tay favori bobu ñuma def doxé wu mako bayel ba ben rek waw duma ko doxé duma ko jëfé parce que suma ko bayiwon xel kon dina yolo mal mais lima nekkon dembu tay la ci gëna nekk ba taxna lolou waxu ni ki la rek quoi les chroniqueurs là mais lima xaar man xamna ko te inshallah yalla ci defal ndam so yalla ñi ci bari ci expert lamb yi gis ni modlo dafa yokku mas mas bi doole jum andal la wala tayu modlo ba mi nga xamne mom ma gëna xam bokkom ndax da doole ko wala don lo mel waaw xam nga man mom comme dama me staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi ñom ñoy xam combat bu nekk ak lu mu laaj ba tax nañu lepp lu ñu waral liggey liggey nañ ko poids bi ni ñe koy gis mais man xawma ni sax yokuna poids vraiment jere jeuf modlo ñu ngi lay xaré bu baaxa baax di xaré ñuy bayyi xel ba de 100% découverte la modlo dañu am ben question bo xam dañ la koy poser ndax dañu gis ni que modlo dernier combat mok balagay on l'a perturbé dans l'enceinte bari bari déstabiliser ko ñeu bari mom mu ñak est ce que modlo mi ngi bayyi xel c'est perturbé que le jour du combat ci bir enceinte bi pour mon am lu bëgg ci bir combat no man yakaruma mbeur mën ma perturber ci lambu parce que duma gën ci lambu nak te yalla dogal na takusan bu ne am na buñu wax takusan bu mag ba taxna gëwuma